warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ñi ngi bokku di sante borom subhanahu wa ta'ala di amat mbekté ak contentement ñew taxawat jakarlo ak yeen fi ci sen télévision bi di ndam tv waye ci sen émission ndam ramadan comme ni ngi len ko digé won ci bir wér koor gi yépp dinañ ci and ak yeen may len ay sketch yo xamanteni buñ ci paré dinañ len jangatal lan la ci sharia wax lan la ci diiné wax ba ku ci nek mën ci tirer leçon mu melni tay nak numéro biñ len indil ku ci nek gis nga sketch bi jall légui lan lay jangalé waji dafa bayyi bañu salatu ba paré mu tourner bëgg tek loxo soxnam pour bëgg and ak mom soxna ci teggi loxom niko loy def ni mu niko xana duma sa borom kër lewoma mu niko salatu nañ ba paré sharia dafa wax ni dañu téré ci bir wér koor buñu xëssé ba salatu ba kérok jant bi di sok ku ci sey ak sa soxna parce que buñu né koor moy bayyi lek bayyi nan bayyi lepp lo xamni banexu bir la waye tamit bayyi and ak sa soxna ci bëcëg wér koor kon soxna si nga xamni dafa téré borom kërëm bopam mo mo nek ci dëgg waye dañu wax ni bu féké ni borom kër gi dafa forcer soxnam ba forcé ko upp ko doolé jaay ko doolé ba and ak mom ba sey ak mom daan bim ci am moy mom borom kër gi dina fay bëss bobu waye téwul dina kafara wor ñaari wër soxna ci mom dara du ko ci fekk parce que dañ ko forcé wala nga jox ko garab mu naan ko nelaw nga and sey ak mom wala nga drogué ko ba mu nelaw nga sey ak mom yow ko goor ki di nga kafara waye tamit di nga wor ñaari wër yo xamni dafa tégalo wala nga lel juroom ben fukki miskin wala nga gorel jam wu and ak lolou yeb tamit di nga fay bes bobu kon ñu xamni koor du lo xamanteni luñu chaaxane la wata yalla wax ni as-sawm li wa ana ajizi bi koor man mako mom ta mako fel sam bop jam yalla yeb mën nga ko def ngistal mën nga julli ngir nit ñi gis la nga sarax ngir nit ñi wax da nga bax lepp mën nga ko def ngistal waye koor amul ngistal ndax ko xamni war nga mëna teju sa bir nek ubbi sa frigo lek ba sour nan ba mandi genn doxi say soxla te ken du xam nga bayiko and ak ragal yalla muñ wor wéru koor gi kon lolu ngistal amu ci way ñu bayi xel tamit nit sey dafa nek lo xamanteni lu sacré la bo démé borom xam xam bi dañ koy jàngalé goor waro teub teub rek soxla sa soxna ci saasi rek and ak mom non ndax dom ji ci juddu mën na amé ay problème parce que sey dafa am yoon dafa jangale sax ba l'islam dafa jangali goor ak jigen buñuy sey goor mo wara fété kaw bu fekké ni da nga bëgg soxla sa soxna dafa am tubab limi tuddé les préliminaires arab diko wax muqaddimatul jimaa mo nga and ak sa soxna fook mom ah caresser ko ba ku nek yek banex ba ku ci nek am liquide bo secreté ngén di doga and bu ngén ci andé ak ñaan yi ngén di def dom ji ci judd mën na barkel waye sey do ñew rek def ko comme ni mbam ali wala baye may di seyé lolou l'islam daf ko jangalé kon tabarakallahu message biñu leen indil tay moy nit borom kër gu forcer soxnam ci bir beccëg wéru koor ba sey ak mom yow ko goor ki di nga fay bëss bobu waye di nga kafara moy di nga wor ñaari wër yu tégalo wala nga lél juroom ben fukki miskin wala nga gorél jam kon lolou ku xam daan yi ci nek jar na nga maytu ko bu fekkon nak da nga soxla sa soxna and ci ta salatu nañ ba pare
boba yow ku gor ki di nga kafara fay bes soxna si tamit dina kafara fay bes comme nak dang ko forcer ba andak mom soxna si mom dan du ko ci fek waye yow borom keur gi di nga wor ben jour boba fay ko waye andak lol di nga kafara tamit tek ci kon tabarakallah li lañ leen indi lon tay ci sen émission ndam ramadan fi ci ndam tv ngeen ci andak sen mbok talibé serigne babakar sow ñu yam ak yeen fofu jox leen dig da ci benen bes ci benen numéro wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.